في صفا بيوم بعد الوفاء مع زهاب الهنفاء بهديه المهزم. أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba. ba tey ñu fàttale ni ñu ngi ci waxtaani Serigne Touba yi wala njàngaleem Serigne Touba yi wala ndénkaane Serigne Touba yu neexi tabari lool njariñ ñëw ci nettalib juróom-ñaar fukkeel bi ak juróom-ñeent. Serigne Abdoulahi Diané bi mu nekkee ak Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaaralahu ca gànnaar Serigne bi da koo santoon muy jàng ba mujj nit ñi bu ñu ko rombee naa ko sa morom yépp di liggéey yow ngay jàng rek mu wax ko Serigne bi mu ne ko Abdoulahi fii liggéey ak jaamu yàlla dara jëriñewu fi ndigal rek a fiy jariñ siiw na. sëriñ bi da koy xamal ne moom mi mu àndal xam na lépp xam na itam ku nekk la gën ci moom moo tax ku ci ne la mu la digal mooy li gën ci yow moo lay jariñ itam. ci lii ci ngay xamee ne ak tànn mooy li gën ci lépp. ci misaal bu fekkee kii ñaari at moo ko desi ci àddina kii juróom benn fukki at moo ko desi ci àddina ku ci ne am na lu lay gën a jariñ fii ak fa nga jëm. xam-xam yu mel noonu nag ñi koy xam duñu ko wax mukk ci lu dul ndigal moo tax mel ne sëriñ bu mat ab sëriñ boo àndeek moom la ca des mooy topp ndigal bàyyi tere tey rafet njort lool boo ko mënul nga bàyyi ko dem ci baneen. sëriñ nag fi mu toll nii daa mel ne day bëgg a jeex ñi ittewoo lu baax itam noonu. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wallahu aalam. ñëw ci nettali juróom-ñett fukkeel bi. sëriñ Moxtaar Penda nee na mas naa ànd ak Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaar lahu ñu jëm ci dëkk bu ñuy wax njàngurëb waaye dëkk bu ñu àgg sëriñ bi da koy teggi waaye am na dëkk boo xam ne ba ñu fa yeggee sëriñ bi da ko faa yónni ndox ba mu demee ba dëpp dajeek ay jigéen ñu naan jëkkante laa ngi bu ma yëgoon gaaw boole kooki tàccu ba mu agsee sëriñ bi ne ko Moxtaar foofu mu ne jigéen ñooñu nga dajeel ci sunu mbir la ñuy wax waaye xamuñu ko siiw na. kon léeg-léeg waaye wax loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko koy waxloo te du ko xam ba tey mag ñi daanañ faral di listixaar ci lu mel ne li nga njëkk a dégg boo dajee kenn sunu borom subhaanahu wa taala kenn xamul lan la waaye moom lépp boo ko dee xool ci lépp waxtu wu nekk mu mel ne koy wax ak yow ci lépp. gis nañu ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar loo daana faral di listixaar ci alxuraan lu bari te fi mu ne aaya yi dañuy mel ne luy wax ak yow wallahu aalam. ñëw ci nettali juróom-ñett fukkeel bi ak benn. am na ku mas a ànd ak sëriñ Bay Jaxate ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu ba mu nuyoo ba noppi xamal ko ne ci fere yi laa bokk waaye bi may jébbalu dalaa fekk ci tukki bi ma jébbalu woon ci maam Cerno doon xaar. bi mu waxee loolu sëriñ Bay Jaxate ne ko jébbaluwaatal sëriñ bi ne ko du ko jar sëriñ Bay waxaat ko mu yeesluwaat sëriñ bi ne ko war ngaa sant Babacar Jaxate ndax lu dul agsi fii ko gën. kooko ne ko sama ñaari waajur itam dañoo jiitu woon te bëggal naa leen aljanna te xawma lenn lu ñu liggéey lu leen ko mën a may xanaa xam naa ne bi nga nekkee ci tukki bi am na at moo xam ne li njaboot gi doon dundee ñu daa ko yóbbul maam Cerno sàq ma ñu ko daa dajaleel ñoo ko liggéeyoon bàyyi ko fi. sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar lahu jox ko limub ay rakka ak lu mu ca war a jàng ne ko boo noppee fas ko ci muy bëgg a jóg sëriñ Bay ne ko nee ko maa lànk mu ne ko maa lànk sëriñ bi ne ko kon baax na def nañu li gën a gaaw am nañu ko siiw na. ci biir nettali bi ci la ñuy gën a xamee ne sëriñ bi bëggut di def lenn loo xam ne day waral xel di ci jaxasoo ba tey sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu xam na lu bari ci sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu loolu danañu ko jàngee ci biir nettali bi. ba tey innamal a'maalu binniyaati fi mu ne léeg-léeg nga dégg waxin wu xaw a ñagas te jublu ga mooy tax mu doon la gën a rafet sëriñ bi nag day xam jubluwaay yi wallahu aalam. ñëw ci nettali juróom-ñett fukkeel bi ak ñaar. am na bis ca njaareem Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu dégg kuy jàng salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa maa sihaabil hunafa bi aadihi almuassami
salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa maa sihaabi lxunnafa bi aadihi lmuassami mu ne bërit wax ne nañu ko woo mu ñëw. sëriñ bi ne ko loolu ku ko wax mu ne ko ci sa xasida gu ñuy wax jasbul xulóob laa ko gisee. sëriñ bi ne ko damaa yaakaaroon ne daa am ku wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu raw li ma ko wax ma bëgg a laxasuwaayu waat siiw na. seetal loolu mel na ne danañu nettali itam lu mel ne ci ni'ma nabiyu wa rasul ni'ma lasi jaada bi suul lana bi rabbihi aljamil min zikrihi wa laqami. waaye li ma yaakaar mooy ñaari nettali la yu bokkut ndax sëriñ bi moom saa su masaa digg dara ci xasida yi daana faral di soppi ko lool. li ëpp ci ay waxam itam day mel ne li ko daan waral mooy mu dégg ku jàng dara ci mbindam yi. sëriñ bi nag xaada lahu laahu maxtaar lahu dañuy wan melaw murit ci ay jëfinam ak ay waxinam moo tax mu def nii. waaye wóor na ko ne kenn mënta wax li mu wax yonent bi ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wallahu aalam. so